ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu moom ni ñu koy waxe rek yàlla moo dogal mu neex a waxtaane lool ndax jamono bu nekk rek bind na loo xam ni mën nañu ko waxtaane ci jamono boobu ni mu doon teeroo weer wi muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi noonu la amee xasida goo xam ni it bi weer wi dee tàggoo it da ko doon mettitlu lool ba def ci ay bayit yoo xam ni moom la doon tàggoo weer wi nga xam ni xasida la fi widaa'i chehri ramadan al muazzam mi ngi ko tàmbalee ci allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi boo gisee weer wi da ko def soppe dañu yàlla lii di sama soppe muy weer wii di sama xarit di sama docteur kon daa woowe weeru koor xaritam woowe ko soppeem woowe ko docteuram danga ciy gis ni Sëriñ Tuubaa ñaar rek la bëgg yàlla la bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu danga koy gisit ci ñaari soppelam muy weeru koor ak weeru gàmm li tax mu jël weeru koor def ko soppeem bokk na ca li ci yàlla wàcce alquran te alquran di téeréem di soppeem weeru gàmmu li ci sallallahu alayhi wa sallama gane àdduna am na bayit woo xam dani chehriya chehru ramadani wa rabia samay weer mooy dani chehriya chehru ramadana wa rabia loolu la ko waxe samay weer mooy weeru koor ak weeru gàmmu danga cee gis ni ko ñaari soppe yii mu gën a sopp muy gannaaw yàlla muy alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangay gisaat la mu waxoon ci alquran yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi wala wa qablu kunta tabibi ni am na ñaari anam bayit woowu da ngay gisaat da ko waxaat weeru koor allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi yàlla sama xarit bii di sama soppe di sama docteur muy weeru koor kat araada linsiraafa anni yowma thulaathaai ilayka weer wi kat daa bëgg wëlbatiku nag mooy daa bëgg jeex daa mel daf ma bëgg tàggu mel ni kuy wane ni moom doyelagul ci weer wi xam nga kon wuute nag ñun ñi nga xam ne dañuy yàkkamti weer wi gaaw a jeex bu yàgg ñi fi dekkoon dañ daan def weer wi bu demee ba fukki fan yu mujj yi tàmbalee wàññeeku dañ koy woowe woor wàcc dañuy kontaan lool bu dee sëriñ bi nag moom lu weer wi di gën wàññeeku day gën a am lu ko naqari moo tax day gis mu ni maa anni lam amal minhu walam astaghni anhu fa waadaatuhu bi hadihi raaya moo taxit muy tàggoo weer wi moo tax muy tàggoo weer wi ci xaside gi di xasida gu kéemaane it bokk na ci yi muy wax ci weer wi ak di ko ñaan yàlla ak ci xaside gi wa xaqiq kullama rajawtu minka fi dunia wal axira di ñaan lépp loo xam ne yaakaaroon nag rek ci weer week lu dul weer wi rek yàlla na ko yàlla defal di gërëm yàlla it ci jox gi mu ko jox weeru koor waaye di ci gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci ñaanal saxaaba yi waa muhaajiriin yi ak waa lansaar yëpp ñaanal na leen ci xaside gi
bi muy tàmbali xasida gi dani yaazal bushaaraati bil aayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muxsini suwari. weeru koor weer la woo xam ni ci la yàlla wàcce alquran moo tax gis nga da ngay gis ni mu bëgg alquran yow mi nga xam ni yaay borom mbégte yi nga xam ni ci la yàlla wàcce alquran di ko woowe yow mi nga xam ni ci yow mii la yàlla wàcce alquran it ak saari na nga seede di mën mii kat jaamu yàlla laa boo xam ne daana rafetal mboolem melo yu baax ci koor gi li chat bi kaw ni ya abdal muxsini suwari. kon loolu liñ ciy dégg moo ñun tam wananoo góorgóorlu ba am melokaan woo xam ni dañu ko yor ci koor yu ba koor wi it bu delloo ci suñu borom mën noo seedeel. kon da nga ciy gis ci xaside gii ni weer wi day seedeel mbooleem ku mu gën a ji woon bu delloo nag danaan boromam nii kat la ma nit ñi terale waaye yàlla bu ni Cheikh Sarr kat daana bu xëddee lay tëdd bu taw jotee lay yeew. boo seetloo ci lenn ci dénkaane yi sëriñ bi am na fu mu wax ni am na ñoo xam ne seeni koor weesuwul lekk ak naan nga xam ni bu nu wooree rek seen koor weesuwul bàyyi lekk bàyyi naan nga xam ni bu ñuy xëdd dañuy lekk ba suur comme bàyyi ma ba suur këll noonu la sëriñ bu waxee. bu ko defee it bu ñuy ndogu it ndogu ba suur këll nee na dañuy dem ba mel ni nag bu suur këll nag bu ko defee nag amul lenn lu ñuy sàmmonte ca koor ga lu dul bàyyi lekk bàyyi naan mun ñooñu seen koor bàyyi lekk ak bàyyi naan dong nañ ci am. su boobaa it weer wi bu leen dee seereel it mënul seede dara ci ñoom lu dul diwkat bàyyi woon na lekk bàyyi woon na naan waaye xiyaamu layli yeeg nawaafil yeeg jàng alquran yeeg bàyyi jëw yeeg yëpp du ko seere ci ñoom. fii it muy seeraloo weer wi ni ko lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila xichin wa lishhad bi anni tubtu min xawari. nag ma seedeel ni man mii kat jaamu yàlla laa woon nekkoon jaamu yàlla boo xam ni sama jaamu yàlla raxuma ca woon dara waaye it na nga seedeel ni man mii tuub naa ci mbooleem loo xam yàlla bëgg ko. waaye it nee na ko laa jilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ixsaani za bushari. yow weeru koor bu fekkee da ngay tàggoo it bay dem doo mosa dañ di gan goo xam ne ku tedd ngay doon ci man doo mosa dañ di gan goo xam ni di nga ma bégal ci lu nëbboog li feeñ nga xam ni dinu bégal doo dañ ci dinu bégal yow weer wi ci ay teraanga ak ay mbégte. dem bay woowe weer wi yaa xalili fajjatani yaa xalili bi sururi huna bila idan fii turaabi fantafa kadari. moom daa mel ni bu weeru koor xasee ba teru rek mbooleem la ka metti woon da koy fàtte nga xam ni ay mbégte dong lay gis. nee na ko yow weer wi bette nga ma de yow sama xarit la ko wax bette nga ma ay mbégte yu dul jeex yow sama xarit. ay mbégte fii ci àdduna loo xam ni dara yu coono amu ci waaye itam andil nga ma ay mbégte yu dul jeex fii ci sama suuf si tey dàqal nga ma mbooleem loo xam coono la. waaye daal xasida la goo xam ni mën nañ koo yemale fii xëy na jëlaat ñaari xasida yoo xam ni Sëñ Tuubaa da ko wax ci weeru koor bu ko defee comme koor gaa ngi jeex ñuy def bis bu nekk rek ñu tànn ñaari xasida yi nga xam ni Sëñ Tuubaa wax na ko ci koor. fan ya waxoon naa ne am na xasida yu ma tànnoon pour ñu koy jàngalee ci diggante Sëñ Tuubaa ak weeru koor yin tànnoon defe naa ñeent fukk xasida la woon ak benn yi nga xam ni Sëñ Tuubaa shahru ramadan dong la ko tudde nga xam ni dara raxu ca
ak di ci wax njëriñal weer wi. am na xasida goo xam ni sëriñ bi mi ngi ko tuddee chahru ramadan, mi ngi tàmbalee shahida lillahu wa ashhada al wara bi xubbihi liya wa xubbi suwara. xasida googu la waxee ni haajat qasaidi quluba saalihin wali yaquudu llahu su'li kulla xiin. foofu la waxee ni samay xasida day yëngal xolu ñu sell ñëpp. kon mboolem koo xam ni sell ak baax mi ngi ci yow rek xasida yi kon faw dina am num la def. boo ko déggee faw dana am num la def ci mbégte. xasida googu it wax na fa ni dammani al baaqi li ahli badrin, yàlla it bind na ma ca gaay badar ya. yàlla tàppe na ka fa. am na beneen xasida goo xam ne mi ngi tudd chahru ramadana wa, nga xam ni chahru ramadana wa loolu la ci def weeru koor ak nag la ca topp moom moo ko xam. bu nee chahru ramadan da ngay gis chiin gi da koy jox baytu boppam bi chiin gi mi ngi tàmbalee chakartuhu bi qalami muxtasiba wal xattu li xayran kathiran kasaba. mi ngi wax ci tarjumaanu xasida gi ni shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al laala annahu salaba ilayya shahra ramadan min aami masacin ila al janna. yàlla seere na ba noppi seereloo ay malaayikaam ni leen jox na ma weeru koor, muy may na ma weeru kooru aami masacin ba balaa muy dugg aljana nag. waaye xasida gi la ca gën a yéeme mooy ba xasida gi jeexee dañu nag la ko yàlla may dootu ko tëjaat, dootul tëjaat ba faw. waaye mu ni wajal hadihi al abyat, mu ni yàlla nga def bayit yi ahaba ilayka ya alimu ya xabir min al makatibi. yàlla nga def bayit yi muy bayit yoo xam ni mooy yi nga gën a bëgg ci mboolem bibliothèque gu àddina bi yëpp nag. waaye yàlla nga def xasida gi itam wa ila jundika alxaalibin, say soldaarit xasida gi gënal leen. wa xisbika almuflixin, say kuréelit nga xam ne ñooy way texe yi yàlla na xasida gi gënal leen. mu ni amin. waaye fi ñaan yi jeexe rek dalay wan ni la lii ma ñaanoon yàlla def na ko muy dëgg nag. waqad jaalaha rabbi xaqan. kon xasida la gu am solo. yaa man ataani min ladunka zikran bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi haasi l abyaat. waaye it la ca gën a yéeme ci xasida gi mu ni fataxat abwaab aljannati allati waida almuttaquuna li naadimiha bila ixlaaqiha anhu abadan. mu ni it yàlla da caa ubbee sax buntu àjjanaam moom Sëñ Tuubaa ci la ko yàlla ubbile buntu àjjana yi ci xasida gi. kon xasida gu am solo kon ñu ñëpp yi di war nañ koo mën a jëm mokkal. muy itam te it lii it yàlla dootu ko tëj ba faw. wa shahidat xamalatul arsi al azimi biha li naadimiha wallahu ala ma naqul wakil. am na it beneen xasida goo xam ni ba tey chahra ramadana hada la ko tudde muy xasida it gu yéeme. bi muy tàmbali xasida gi mi ngi ñaan yàlla wahab li ismatan min kulli suuin wa durrin bila afatin wala kadarin. yàlla nga ma may ma mucc ci bépp lor. yàlla nga ma may ma mucc ci bépp lor. xasida googu bokk na ci yokkat yàlla defal bi xasida gi jeexee seere na ni yàlla may na ko weeru koor bi.
waaye may ko sax weeru koor dong ndax ci tàmbali xasida gi dafa bokkoon ci mu doon ñaan yàlla wahab lii shahra ramadana hada yàlla nga ma may weeru koor wii waaye it ca tarjumaan ja it yàlla it may na ko waaye it am na lum ca ñaan muy waj'alil abyaat allati axastuha min xurufihi kashfan wa nuuran wa yaqinan kon xëy na ñu mel ni man nga xam du di bëgg ay kashfoog yooyu xasida gi baax na ci ñoom am na it boo xam ne it mi ngi ko tuddewaat shahra ramadana hada muy ñaar yoo xam ni ba tey bokkunu am na it beneen xasida goo xam ni it moom it mi ngi ko tënke shahri ramadana hada boobu mi ngi tàmbalee ci shukri li zil wujudi ni'ma wal qidam wazil baqaa'i allazi yusabbitu al qidam noonu la waa yusabbitu al qadam shukri li zil wujudi ni'ma wal qidam wazil baqaa'i allazi yusabbitu al qadam wazil baqaa'i allazi yusabbitu al qadam noonu la boobu it am na yu bari it yu ko ci yàlla defal boobu it bi tarjumaan ji jeex dani yàlla waj'al haadihi al-abyaata min afdali kusuufaatika lii wa a'laaha ladayka amiin yaa rabbal aalamiin kon day gis ne ay xasa itam dalay may kashfu bii da ciy jaan yàlla na ko yàlla def mu nekk yii kashfu bi ci gën a màgg kon xasida gi am na solo am na it boo xam ni itam mi ngi ko tëgge shahra ramadana hada mi ngi tàmbalee ci shakartu bil qalbi ilahi shukra yaasimuni mimma yuwaddi makra boobu it am na solo lool am na it beneen xasida goo xam ni mi ngi ko tënkee shahra ramadana dhalik mi ngi tàmbalee ci shahida li rabbi xalili xibbi bi xamdihi wa shukrihi wal xubbi boobit xasida la gu am solo nee na foofu nee na karaamati duxooli al jinaana bi raf'i man nawwara lil janaana nga xam ni moom leer gim ko leer day dugg aljanna bokk na ci ay karaamaam moom Sëñ Tuubaa am na it xasida goo xam ni mi ngi ko tënkee zalika shahru ramadan mi ngi tàmbale ci zaka wa aqliya bi shahri ramadan wa xayrihi lii qaada xayra faydaan loolu la ka tënkee nee na shahida lillahu wa adra jundahu bi annani ma alkitaabi indahu xam nga alquran fu alquran nekk fa lay nekk nee na it yàlla seere na ba noppi xamal soldaaram yëpp ni leen xamal gaayam yëpp ni leen man mii kat maag téere bi ñoo ànd kon am na koo xam ni boroom xam-xam la woon bokk ci këru diine yi taalifoon na ci jamono Sëñ Tuubaa benn taalif boo xam ni da caa wane ni Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mooy alxuraanu yàlla bii dox ci kaw suuf kon waxam ji firndeel na waxam jooju am na it beneen xasida goo xam ni mi ngi ko tuddee shahru ramadana bishri muy weeru koor weeru koor mooy sama mbégte mu ni weeru koor mooy mbégteem foofu it wane na fa ni weeru koor ak weeru gàmm ñooy mbégteem da ngay gis ni kon sallallahu alayhi wa sallam dong la bëgg ak alquran boobu mi ngi tàmbalee ci shahida li shahra siyaami wa rabia bi xubbi rabbiya wa zaxzaxal mabiya loolu la tàmbalee foofu it la waxe ni seytaane daw na ma ba faw
tey dootul ñëwat ci man adbara iblisu li xayri sarmada taradahu man laa yazaalu samada am na it foofu it la waxe ni naxwi maa al aruudi wa tawxiidu saaqat li xayri man lahu juxuudu foofu it la waxe ni biraasu man baarazani qablu zahab bi kulli man abda qilaaya fartahab kon nga xam ni kuy xeex ak moom rek yàlla ngay xeexal moo tax it ñii jéem di nga sëriñ beeg di def lu ne it duñ ca mos am ndam démb maa ngi seetaan ci benn waay bu def live dëkk fii ci Ndar koo xam ni bañ gim bañ Sëriñ Tuubaa da ko doon moom arab yi dañuy faral di wax ni noon yi gën danger ne nit ki da koy doon maa ngi gis waa ji may waxanteel waa ji ne ko yow da nga bañ Sëriñ Tuubaa bañ goo xam ni waaye sa kër sax am na ku naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa mu ne ko sunu kër amu fa sunu kër loolu am fa mani yii de bu mos doon dugg damay dugg ni ko seen kër loolu dafa am ndax bañ ngeen bañ Sëriñ Tuubaa dañu ko doon waaye bu nitee woon xam ne ci ñi mu ko doon ne borom xam-xam nañu woon bañ Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne waaye faatu te yoon bee gën a yokk bu muusoon rek da tey jaare noppal boppam xasida googu it muy shahru ramadan googu Sëriñ Tuubaa wax na ci tarjumaan ja lu doy waar mun yàlla daa séeréloo mbooleem gaayam séeréloo mbooleem malaayikam ni bi annani xaliluhu wa xabibuhu wa annani xalilu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xabibuhu fi kulli shay'in yàlla dafa séeréel ay gaayam yëpp ni leen mën mii kat xaritam laa te it soppeem laa niit mën mii tam xarit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa te it soppeem laa te itam waqad faalta lii ma yashhadu lii bi dalika wallahu ala ba naqulun wakil dañuy gàttale foofu xasida yi ba bu subaa incha allah ñu jëlaat yeneen xasida ci weeru koor yi yàlla na yàlla may dégg topp ñu ngi fàttal ñëpp laylatul qadr bi suba la incha allah ñu bàyyi xel ni dañ daan yéex tàmbali ñun bu ngeen seetloo daaw dañ tànt rek maa tàmbali ngir gaa yi man teel ñëw weeru koor dafa xat la gënoon sax mooy bu naafila ne salaamaaleykum rek ñu tàmbali looloo gën bu fi ñaar nekkee nan taal micro bi tàmbali ndax bu nu négee ba mu guddi ñu tàmbali jànkat yëpp ñëw loolu mooy war a xat-xat yi weeru koor daa xat day am ñoo xam ne dañuy jàng ci fii bëgg jàngaat feneen te dañuy yàkkamti nga jox leen kon teel tàmbali rek moo ciy dimbali koo xam ne joxe nga woon sasit ñu ngi lay xaar ci sas yi kenn ku nekk junne la ci ku ko manul it ca man lu ko gën a néew baax na ku man lu ko ëpp it baax na bu loolu jàlle it ñu ngi koy yëgal mbokki taal bi yëpp kër Sëriñ Tuubaa sax kenn jógal kenn ndax ñëpp a ko bokk waaye ñu koy fàttali mbokki taal bi yëpp daaw sunu Moustapha Diop defoon na liggéey ba am solo muy li nu war a wax ci guddi laylatul qadr muy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna daaw doon na ko wax di ka sa nit ñi di wax loolu am na solo kon ñu waajal ko rek kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh